excellence ginnaaw bi la baalu àq ñu bëgg a xam rek ci bés bu tedd bi yan kaddu nga bëgg dénk jullit yi rawatina sénégalais yi. salaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi doore di ndokkale ñëpp gannaaw bi mu leen nuyu sénégalais yëpp ak fépp fu ñu mën a jullee ñu julli démb ak ñu julli tey yëpp di leen ndokkale di leen baalu àq di leen baal àq ci bés bu tedd bi di leen masaw tamit ci xat-xat yeeg jafe-jafe yi nga xamante ne li bés bi waral li bés bi àndal moo ko waral di jàngat rek ne bés la boo xam ne lum ñuy jàngal bëri na ma bëgg cee jukki yenn rek yoo xam ne xëy na buñ ci taxawee mën na am foo xamante ne mën na fa yóbbu réew mi ci yombalal jaam yi fi nekk seen dundin mu bokk ci li ñuy wax jàppalante muy solidarité bés la boo xamante ne Sénégalais yi macha allah alhamdulilah rabil alamin liñ ciy jàppalante bëri na trop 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 te xëy na luñ ci def rek lu ñu war a xeeb la te dara tuutiwu ci tamit ndax jàppalante googu moo tax bés bi di oyof ci ay borom kër yu bari ci xat-xat yi ñuy am pour am loo xamante ne xëy na ku ko amul rek te bés gi mën na doon tiis ci yow sa digganteeg sa borom mais surtout sa digganteeg sa njaboot yuy xar yi bés la boo xamante ne tamit mën nañ ci jàngate dégg gi waral yàlla ne kenn tëralal sa doom rey mu déggal ko ba bëgg ko def dégg googu nag buñ ko misaalee ci réew toppale ci li nga xamante ne moo ñu tënk muy loi mu doon xam loo xam ne bu ci ñëpp tënkoo bu dee loi baax na xëy na ni ñu dundee dina gën a yomb te dina gën a jag ci ku ne te dina ànd ak sécurité bi ñëpp soxla pour dund ci affaire ci dëkk bi bu loi desee jag nag ñu gën ko jagal waaye ñu topp ko ba tey ak ci fànn wu mënti nekk bés la boo xamante ne tamit mën nañ ci jàngee yërmande ci koo xamante ne yàlla dogal na ba ñu teral ko yàlla ne taxaw leen ndax bu defal woon loolu kon mën na doon mettit ci moom waaye mën na doon mettit ci ñi nga xamante ne ñoom lay doon sarti ci ñoom ñu war ko wàccoo yërmande googu nag nguur gi moo ko amel ko askan wi ci fànn yëpp nag ci nu mu leen gën a mën a yombalalee seen dund rek incha allah rabbi dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax loolu moo waral ni jamono métier yëpp ñëpp xam ku li ñuy wax conjoncture internationale maanaam mu am loo xamante ne ay jafe-jafe la am ci bitim réew waaye mu am nu mu ñuy sonalee fii rawatina ci liy seeral dund gi di ko jafel liñ ci ñëw bu ñu ñëwee liñ ci fekk tar na trop ñëpp xam nañ ko waaye def nañu suñu kéemtalaay kàttan ba won sénégalais yi ne ñun fu ñu toog suñu xel ak suñu xol yëpp ci ñoom la nekk ñuy xool ay pexe di ko nas guddeeg bëccëg suba ak ngoon pour xool naka lañu leen yombalee dund gi ci anam wu ne kon loolu moo tax ba wàññi yi am te ci pexe yi ñu nekk wéyal di nas am nañ yaakaar bu baax a baax a baax ne bu ñu demee ba ci kanam incha allah rabbi yeneen dina amati di ndokkale ñëpp ñi nga xamante ne taxawee nañu fu ne pour sénégalais yi mën a dem ci nu mu gën a yombee fekk ji seen njaboot am lu ñuy yóbbaale kon bés la boo xamante ne sant yàlla moo ñu ci war bu baax a baax surtout ren gii nga xam ne macha allah alhamdulilah rabil alamin fekk na jàmm am na ci réew mi dal am na ci réew mi juboo am na ci réew mi ñuy góorgóorlu nag ci juboo di waxtaane réew mi tamit ci lépp loo xamante ne jàpp nañ ne ab coppite la ñu war ko tëral ci réew mi loolu moo waraloon bu ñu jàppee ne yoon mooy li ñu war a njëkk a jooyante ci réew mi dañoo woote waxtaan ne kaay leen ñu xool naka la ñuy tëralaatee suñu réew ci wàllum yoon ba buñ ko doxalee ñëpp a nangu ne lu ñu la mënti teg li nga xam ne yoon moo la teg lii waaye kenn tegula ko
noonu lañ ko fas yéene wéyale ci yeneen ñi nga xamante ne mënta ñàkk ñu waxtaane ci askan wi ndax lu ñu yore dénkaane la rek am na ñu ko yoroon avant ñun ñoo ko yor fu mu toll nii di ko doxal bu ñu demee tamit ñeneen dañ ko yor kon loolu laa bëggoon rek dénk Sénégal yi delluwaat baalu xaq baal ñëpp xaq te ñaan yàlla tamit mu may ñu fekki waat at yu bëri man ak tawfeex ak taysiir ak yokkute ak wér-gu-yaram incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah. Excellence, la fête de la Tabaski symbolise le sacrifice mais aussi la soumission en ce jour saint. Quel est le